acha assalamualaikum assalamualaikum mag len di nuyuat bu baakha baax di len xiyat di len delal ndukal yeen ñi doon wax nan kagn la ak fan lay da ak kagn lay amé muy émission bi nga xamanteni muy émission bu bétak muy émission fessel ko acha mo reseti nak tay ko xamanteni danan la wo reseti ko xamanteni xol len sama bop lu mu baaxé suma ko waxé jundi doona borom xel wolof neena gor bu naré baax day am jom nango liggéey nduru bayam max yeen ñokay xolando ci biir mbaw info tay la tay top len ma ñu dem gisando gis ngeen lu rafet li nga xamanteni mom la defal client bi nga xamanteni mom lañ ko fekkon mo gay wat tubarkala ma sha Allah ibrahima mom ay question yu ma lay laaj rek ibrahim ndax metti bi metti na wa metti bi metti na metti wu mais nit yalla daf ko bind ci choro kon si ko so amul dara bi yom te gor woru bëgg bi yom tay lo zen da nga wara nangoo li di bu nangoo bo ci dina kenn bul nangou botu ci ginnaw ken muy wax jo xamanteni tubarkala kep koy goor yalla rek war nga jang exemple ci mom ibrahima ndax am nga yenen place yo xamanteni yang koy mebet waaw dama ngi ci programme bob mais am nga dama ci projet bob inshallah bëgg na yenen place pour sama boy fi nek sunu sama jar baat bo fi nek bëggal na ko place ak yenen ko bëggal na dem place ibrahima mi ki bari na torop gis nañ fi ay soudeur gis nañ fi couturière gis nañ fi yenen ak yenen mais da nga baye lepp ndax bi nga baye wat bi nga baye mec jang baye lepp ñu ne ibrahima ci wat la ko sang sey wajur bañu ñu won non non bañu parce que dama ci dugg bo ci do fekke sey wajur sen doore jëg ci dinaaw kon fo nga téla xol no def pour téel leen dimbal kon man dimbali sama wajur mo tax ma dugg ci wax ko tay ma ci sank yalla ñom ñu ci ci sen bok parce que tay bi lu mo lu ñu mënte sax na sol sama dalla tem taxaw ci ci lu mo ci ni mu gëna gaawé acca ñoko déggando lepp lo xamanteni ay wajurum soxla na ko rek automatiquement dina ci def ngir métier bi mu nek mom moy fajal manam bu mu gatché Ibrahima Mamad benen question pour yow ndax parfois di nga dajé ay client yu doy war parfois mo di nga am client yu compliqué mais yow yaay maîtriser sa bop rek yalla dafa bindé yamalé wul ni nga mel man melu manon ki kenen no mel yow yaay xol noy gérer lolu ligé mo bo ci nekké muy wat muy soudeur muy tailleur muy commerçant di nga dajax client yo xamane ni compliqué na do mën nañ méré fenen sax ñeu bëgg raasu ci mel deug nga kon client yi bayi len sama waji ku mer ñewul bul kala mel yalla sama waji da ju pour liggé mais nak mu nekk moment bo xamanteni moment la bo xamanteni amana période bobu war ka ci dinañ son dinañ saturer duñu nelaw duñ def dar muy moment événement nu koy dundé dañuy tok dina ka ray pour ndax client mëna contane parce que client buñu contane rek yow mëna ko mom dal mom dal buñu déggé ci ay waxam dëgg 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 mom na client yi bëgg mom na client yi bëgg la bëgg Ibrahima ban ané nga dugg ci métier ma ngi dugg 2005 la dugg ci wax bobu légui ma ngi ci bi ma amé sama yëfi bop nak yagul bi ma amé sama yëfi bop yagul ma ñam sama yëfi bop 2017 mais digënté 2017 ak légui gis na ci lu bëré bëri lo xamanté ya légui xawmako won tay di man ci sant yalla bu baax lebu ma ken ñaanu ma ken lepp lu sama njabot soxla ma la ko defal am nga soxla am na soxna wa am ñaari bant ah bo na gura ci lolu ci métier bi nga ko amé
gaay téma bay micro yi dem nek dem jang ji wat ah mais nak Ibrahima sa premier salaire ci métier bi jour bi nga joté no def contane na trop may may tégon sama bëtt pour am sama bëtt machallah may commencé fay ay 12000 francs 2006 ma dañ fay 12000 comme on nékkon sa patron makay nuyu de passage mom Juma muy tamit ko xamanteni ndanal la momit ci metti bi la nek muy suñu xarit tamit bari moy bayam mom sama xarit la mom muy ci bitim rew mon te makay nuyu wad passage ngane ci Juma Juma munuma ko fay ci kaw suuf luma monté luma ko monté defal dama koy xex sama magla sama mag ko ñu tokal neex bay tak na magam bu jigeen ma sha Allah kamay mbokale yayam sama paje jom ci lool muy question bi nga xamanteni ñor na ñep parce que ku dugg ci place dina fi fekk ay boy yo xamanteni amana bu fekkon yow kesse do meuna watando ñep ndax ñoy dang leen di fay sak yeer wala yow ya leen di jangal ñom li ñi def waaw amna boy yo xamanteni ma leen di fay sak ma na leen fay sen sare kenn ki mako jangal sama jarban ma yayam ño bokk neex bay oko ma nga jandal bo tamit depuis 2013 moy ci man yaru lol ma sha Allah moy taxaw moy sama boy man ma sha Allah ma sha Allah mako jangal mais dina len fay sax mais dama xale tamit boko yere boko baye non man yow lo encaisse rek nga def sa poste boy nañ ci sen bok mo ndaw nga am lolé jox parce que ñom tamit dañu sopp yaw dañ telephone mo lay jënd connection mo lay yéné sa wëjju kon bo togué yaw lo liggé duñu liggé nga ngi xé def sa poste dañuy dem ba fit net lolu baaxu kon xalé bo nekké ak mom fokk ngay naxanté ak mom lu mu soxla nga taxaw ci ñoo ma lay defé sax na ma sha Allah lolu yombul tay ci jamono gi nga xamanteni jeune bu melni mom engagé wu ci di place am jël ay xalé di len jangal parce que dégg na ci biir waxam mu né amna ko xamanté mu ngi ko yor 2013 ba légui mu nekk ci mom diko jangal ba xalé bi dem machallah ku tok sax bo bëggone watu bu fe nekkul mom man na gérer place kon lolu sante yalla yow Ibrahima ndax da nga yëm rek ci wat rek wala da nga am ay produit yeneen yo xamanté ni dang ko ci dubolé walé waw amna fi produit yu bari yo xamanté ni tay bi day dem ci bokk muy bokku goor muy luy kër le karaw muy tente couleur bo mën te bëgg amna couleur bo mën te sal amna wala sama benn way jo xamanteni njobu arla lañ koy wax dina ko ni nga tenteral mak bop bi inshallah bu ñëw rek ñu téré xaram bo mu contact soga yalla inshallah ak lan yeen produit wat produit amna ci bop muy demato amna parce que sama ginnaw li fa nekk ni risque na trop produit am valeur mo xamna machallah produit mom baax na trop sama cameraman bi mandal bi mu gëjé watu yag na bëgg na nga dimbali ma ci mom ndax mu watu nga défar ma bop bi surtout kër lé bi sang bi ma gis sa ngay def sa client bo bo fokk ma forcer ko ben bo bi ñu wax yu sukkan baana bi ñëw rek ñu défar ba mu contact ko bu génné do tok xam ah nga la mom amar nga la bop bi dafa karogé dem ba xonk bal yoy li nga ñëw la bu ñëw rek ñu di li xonk tay bi mais dama gis gaay di def ñuulal yo xamanteni bo tëddé day tâche yo boko ci yoy nonas machallah souma da ngay gis borom patron yi duñu bëgg di ñew ci place manam dañuy bëgg di déplacer wu pour yeen ngeen déplacer wu fekk ci leen ngeen ñewal lool est ce yow di nga ko def wa dina def lool yi kon lool mo upp xaaliss wa mo ngi xam nga nit bu ku nekk moy bëgg ñew ci place tay di amna ñaw rek ñi tok seen tel bëggu ñu ñew mana buñu mbolo buñu tok fu bari jotay ci tok fu mel ni place bi man wa mbaw mom sama ndax ni
day ñew tok fi di sétan télé sama jàng lay waaw ma sha Allah kon client bu mo wé di nga dem kërëm fekk ko fof wosto defal ko leen bëgg ma ñëwaat waaw kon ci bir mbaw info wala mbaw tv lañu né la ngay waxale wa mbaw waaw wa mbaw mom contant na ci di leen ñaanal taxaw nañ na lool ma sha Allah ma leen di xaar nak tamit ci salon bi ñu gën ma jàppalé ndax liggéey bi ma sha Allah ay courant bi ser la dé ba do yok affaire yi courant bi mo ser na trop location yi aussi tamit ser na location mo mom tay di mbaw ser na lool né noy def mëno tok ah mëno tok dé ko nga jog liggéey pour nga baña ñaan bo toge rek ba Masha'Allah. Place bi fa la nekk? Ma nekk Grand Mbaw. Si Veden bi. Si Moulin d'Or. Sama numéro 77 678 0705. Waxaat ko numéro bi, waxaat ko. Parce que am na boo yoo xamante ni fi ne ñu ngi xaar émission bi jeex bañ mën a jël sa numéro téléphone. Numéro bi 77 la 678 0705. Masha'Allah acca tay dama fi ñewon sesse ki nga xamanteni mom lañuy wax Ibrahima muy ko xamanteni ndanam la di yëngut waxon na la bu sankal ta ma commencement émission néna la wolof néna goor bu néré bax day am jom na ngo liggéey ndiru bayam ak ci émission bi nga xamanteni ci lañ ñé bu émission bo xamanteni tubaat kala Masha'Allah émission bi ñepp di wër émission bi ñepp di xaar muy fësseul ko gi nga xamanteni dañuy ñew fekk di nga xamanteni Masha'Allah moy mu xam téer bi mo xam soudeur bi mo xam maçon bi mo xam jaay ka du gëra ciap bi mo xam ki nekk ci solo mo xam chauffeur bi kep ko xamanteni da émission intéressante la inshallah di nga ko dëne di ci andax nak lo fokk lu des grands événements l'homme qui a capturé toutes les générations la voix donc le dembo wali DJ AKA Samba Wali sama gars big rendez-vous ba benen émission day neex day yëngu ba ci kanam